غفور غاد ما هني الذنبا وعني نفى إبليس في البحر ما ينبا ولي جاد بالقرآن وسنة التي ginnaaw jullik suba la sëriñ bi bàyyeekoo jeewal jëm kokki bi sëriñ bi àggee kokki kër Cheikh Muxtaar Ndumbe la yendu fa la sëriñ bi tàmbalee xasida ak asmaawul ahlu badar jëmee ko ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo teewe woon xare badar àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàmmaarloog yéeféer yi ñu wone fa jàmbaar ba suñu borom may leen ndam lu rëy وسخر ضان ناميا لعقبا ولد عامر وهب لي رتبا وسخر ضاء ناميا لعقبا ولد عثمان وسخل النخبا وسخر ضان لمن وهب عقبا mbooleem ñu teewee woon xare boobu sëriñ bi indi na seen tur ci xaside gi di leen ñaanal ngërëm tey ñaan ci seen barke في غربتي سر ما دبا متابي ورلواني biñ jullee gee ba noppi ci leen jug aw yoonu Louga mbooloo mu takku ñu ngi ànd di gunge sëriñ bi waaye soo ko xoolee mu ngi mel ni moom képp ay dox sukkandiku ci yàlla kese كتاب عزيز لا يراعي عابد ويلا إلى والفتى والقربى كتاب عزيز لا يراعي عابد ويلا إلا والفتى والقربى كتاب كريم من